noonu lay def bu la namee rek di changer. D'abord, Ça va. monsieur Rafet, Maïmouna, elle veut pas vous voir, donc vous pouvez partir. Maïmouna, elle dit qu'elle veut pas vous voir, donc vous pouvez rentrer. ak xuuse dégg ko muy mel ak gaaw a mi moom kañ ngeen fi minante ba ngeen di waxtaan nga ne ko lan. C'est Maïmouna qui dit qu'elle veut pas le voir, donc il peut s'en aller. ay ndeysaan légèrement il faut corter. yomb na trop. Alaaji Rafet moom gan la fi xamu ci lenn France la jóge jikkoy tubaab bee ko yàq pour moom sax bokkoo ci ñun rek dangaa war a dem moom noonu la ko jàppee kii kilifa la dégg toogal alaaji kër gi sa kër la mamitoo loolu kenn du ko def yow tamit kii kilifa la kilifa buy doog ñëw danga koy dalal ni ko toogal yow xamoo ñun ban relation lan am ak moom kii daanaka moo ñu yor moo ñuy dundal est-ce que comprendre nga baal sa jikkoy tubaab ji yéen da ngeen di dem tubaab France du ngeen fa yàgg adapté woog seen jikkoy jooju nga xam ni nit ñëw na personne seen gan la bett na leen ngeen ne ko assieds-toi jox ko Soleil naan ko liir mu liir ba bët yee fulu yéen ngeen lekk ceeb ba ñëw naan ko c'est dommage pour yow